والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم yàlla mi ngi woote jëme ci kërug jàmm ga te mooy aljanna mooy jubal ku mu soob ca la nga xam ne mooy yoon wu jub ca yoon woowu mooy yoonu alquran ak sunna alhamdulillahi ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li shanihi wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi fa salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ikhwanihi amma ba'du ñi ngi dénk suñ bopp di leen dénk ragal borom bi subhanahu wa ta'ala ndax loolu la yàlla dénkoon ñi jiitu moom la dénk itam ñi mujj ginnaaw loolu nañu xam tey teewlu fuñ toll ne dañuy dund ci jamono joo xam ni ña cay dund jamononte woo ak moom yàlla da leen nattoo ne ay jafe-jafe ak ay naqar dafa tegaloo ci seen kaw muy naqar yi nga xam ne mooy jàpp xol di ko métital dafa tegaloo ci niti jamono ji ñuy dund te bari ci seen kaw lool jural leen ay xat-xat mu tas itam ci seen biir matérialisme ak individualisme moo yittewoo àdduna ak am ak koom ak matériel ak kenn ku nekk sa mbiru bopp rek moo la soxal moo la yitteel loolu yàq seeni relation ndax bépp société boo xam ne ñaari jikko yooyu dafa feeñ ci ñoom seeni relation dafay yàqu seen diggante te loolu li ko gën a jur ci société yi dund ci jamono ji tey mooy modèle de société bi nga xamante ni moom lañ tabax ci Occident dañ koo exporté tasaare ko ci àdduna bi nit ñi roy leen ci ndax nit ñi dañ leen a wan ne loolu mooy civilisation mooy modernisme ñépp bëgg a mel ne ñoom di toppandoo type de société yooyu te société yooyu dañ koo tabax ci ñetti principe yoo xam ni day détruire ay société dafay yàq ay société waaye du leen garantiral seen avenir bi ci njëkk mooy le nominalisme bi nga xam ni ñu ngi ko xamoon ci philosophie wu grec yi nga xam ni principe la boo xam ne li mu gëm mooy ne tout est relatif lu nekk dafay dellu ci nu ko nit ki déggee rek amul benn dëgg bu ñu tuddee vérité absolue muy benn dëgg boo xam ne ñépp dañuy nangu ne li dëgg la ñu dëggal ko saxal amul da ngay gëm ne mbir dëgg la keneen mën a ñëw weddi ko jàpp ne du dëgg parce que moom noonu la ko jàppee loolu kon day wane ne lu nekk rek ak nu ko nit ki ku nekk gisee ak nu ku nekk concevoir ba ci sax amuk yàlla yow mën nga koo gëm jàpp ne kenn waru cee sikki sàkk keneen ñëw ne moom gëmu ko te problème du am ñu jël loolu tasaare ko ci ay société gëmloo leen loolu mooy ubbi buntu weddi yonent yi alayhimu salaatu wasalaam ak sikki sàkkaloo nit ñi ci diine yi nga xam ne moom lañ jële ci seen borom kon problème boobu daal di taxaw ci société yooyu nga xam ne tabax nañ ko beneen bi ci nekkat mooy naturalisme bi ñu tamit tabaxaat ñu nekk li nga xam ci lañ tabaxaat seeni société naturalisme bi mooy nature bi fi nekk rek moo existé moo am leneen lu ko génn amul kon amul buur boo xam ne borom boo xam ne moo sàkk jamono ji sàkk àdduna bi tëral ay doxalin yoo xam ne ci la nit ñi di jaar loolu amul nature bi moom mooy développé nature bi mooy évoluer lépp lu am rek ci évolution wu nature bi la jóge kon loolu weddi yàlla ak existence yàlla daal di jóge foofu beneen principe bi ci des mooy l'homme est maître de son destin mooy ne nit ki moom mbiram moo ko moom dundam moom mbiru boppam lu ko neex la ciy def am na liberté ci def lu ko soob waaye li ñu war a xam moo ne liberté boobu ñu gëmloo seeni société liberté contrôlée la liberté manipulée la boo xam dañu lay gëmloo ci kaw ne la tu es libre ci def lu la neex mais sa liberté boobu dañuy wëlbatiku waat di ko contrôler ak di ko manipuler muy ñetti taxawaay yoo xam ni moo yàq société yooyu soril leen diine yi nga xam ni ci lañ waroon di sukkandiku ngir mën di dundal seeni bakkan bu ko defee seeni bakkan di laab di fóotu ci ay taq-taq ak ay tilim-tilim yi nga xam ne mooy tilim-tilimi àdduna di leen jëmale ci seen borom bi nga xam ne moo leen sàkk indi leen fi ñu fexe ba kon buum boobu ñu dog ko muy religion yi nga xamante ni moo nekkoon intermédiaire diggante nit ñi ak seen borom ñu fexe ba buum boobu ñu dog ko léegi nit ñi daal di des ci kaw suuf yam ci matérialisme tasaaroo seen biir mu nekk ay sociétés yoo xam ne ay problème kese la boo xoolee ci kaw da ngay gis développement waaye ci biir feebar ngay gis mooy ne bakkanu doomu aadama yi dafa yàqu dañ koo détruire ci yoon yooyu nit ñi nag di leen roy ci loolu ndax li ñuy gis ci kaw li yàlla doon wax ne walladina kafaru amaluhum ka sarabin biqi'a yaxsabuhu dham'anu ma'an yow mi mar da ngay yaakaar ne fële ndox nga fa nga daw xiini ba agsi doo fa fekk dara loolu moo dal ñu bari ci société yooyu nga xam dañ koy gis ci Occident ci loolu kon lañ doxee ci diggante nit ñi ak diine yooyu ba nit ñi dellootuñ ci bi société yi soree diine yooyu ci lañ daal di tàmbalee léegi delluwaat ci matérialisme boobu nga xam ne moo yàq seeni relation ba pare jël ñenn ci ñoom def leen ay jaam
ñeel ña ca des ndax xëccoo moo nekk seen diggante bu ñu xëccoo àdduna ak ay poñetum àdduna te yërmande amatu ci leneen lu amaat mooy jikko yi nga xam ne moo waroon tax nit ki mën a noppalu fii ci àdduna xolam féex xolam dal ci àdduna jikko yooyu tàmbali di ruus ci nit ñi di denc ci nit ñi ndax li ñu wax léegi ci société bu mu tas jikko yooyu dafay denc ci ñoom jikko yooyu mooy lu mel ne doylu mooy lu mel ne fegu mooy lu mel ne am kóolute nekk ku wóor kuy sàmmonte ak lépp rek loo xam ne yaa ngi koy def nga am loo ciy sàmmonteel yooyu dafay daal di denc ci nit ñi bu deñee ci nit ñi société boobu dund fa dafay jafe dafay daal di nekk lu metti loolu nag ay jafe-jafe ak ay naqar lay indi di xat-xati àdduna li borom bi subhanahu wa taala waxoon ne ku dëddu njubam dund bu naqari ak dund gu xat ñeel na la fii ci kaw suuf dund gu xat googu borom xam ne bokk na ci tekki yi ñu ko tekki mooy jafe-jafe ak naqar yooyu nga xam ne nit ki day jànkonte ak moom donte yow mi xool ca kaw da nga koy séen ne la muy xëj kër-kër yi ci mbiru àdduna la mu ca dajale bari na waaye naqar yi ak métit yi mi ngi ci xol bi mi ngi ci bakkan bi alimaam ibn al-Qayyim doon na wax ne naqar yooyu ak métiti xol yooyu nga xam ne mooy nekk ci bakkanu nit ki di ko métital ci ñaari buntu lay dikkee benn buntu bi mooy xër ci àdduna ak yittewoo rek àdduna topp ci ginnaawam ci liy gën a indil nit ay jafe-jafe ak ay naqar ci xolam loolu bokk na ci beneen buntu bi ci des mooy gàttañ lu ci jëf lu baax ak topp borom bi subhanahu wa taala ñaari buntu yooyu moo koy indi l'islam nag mooy diine ji nga xam ne moom képp moo mën a garantiral société yi ci kaw suuf dund goo xam ne dund gu texe la dund goo xam ne dund gu dal la moom rek moo am manhaj moom rek moo am système boo xam ne bu ci nit ñi sukkandikoo ci seen dund bu ci société yi tënkoo def ko adopté ko comme système boo xam ne ci la ñuy jaar mu garantiral leen dal garantiral leen dund goo xam ne dund gu texe la loolu mënuñu koo am feneen ba ci yeneen diine yi sax waxuma yi nit ñi di xalaatal seen bopp di ko tëral waaye ba ci yeneen diine yi sax ndax yahud yi mbiru defar bakkanu doomu aadama yitteelu leen li leen yitteel mooy matériel ak dajale ko ak am ko ak moyen bu mu mën a doon loolu jural leen ñu nekk nit ñoo xam ni duñu wax dëgg te itam dañuy jëflante ci loo xam ne lu xaraam la xooluñu lu baax ak lu yell wala lu sell lu jaadu ci li ñuy jëflante nu ñu amee rek baax na loolu kon génne leen ña ca des di nasaraan yi ñu sàggane mbiru matériel ak mbiru jëmm ak mbiru yaram yittewoo ne dañuy defar bakkan dañuy beru àdduna dañuy bàyyi àdduna fent li ñu tuddee rahbaniya waaye loolu lépp ñi ngi ko teg ci kaw ñàkk xam teg ko ci kaw jaxal loolu waral ci ñoom ñu réer sàggan ak gàttañ lu ci mbir yoo xam ne société yi du mën a baax bu ñu sàgganee ci mbir yooyu l'islam ñëw matale yooyu yépp ñëw matale yépp ndax diine ji day ñëw xër ci lii gàttañ lu ci lii beneen diine ñëw xër ca lee gàttañ lu ca la ca des l'islam ñëw boole lépp lenn lu ci nekk cër bi mu ko war a jox mu jox ko loolu ci liy gën a feeñalaat digg doomu ak l'islam ci diggante diine yi loolu bokk na ci mooy ne lu diine yu njëkk yi yittewoo woon sàggane leneen moom day ñëw boole lépp lu ci nekk mu jox ko cëram loolu di gën a feeñal digg doomu ak l'islam lu nekk mu jox ko dayoo ba nga xam ne moom la yelloo sàmm intérêt yi nga xam ne intérêt matériel la ak intérêt yi nga xamante ni c'est spirituel doomu aadama bi bul yittewoo lii bàyyi lii bul yittewoo la ca des bàyyi la ca des waaye lu ci nekk jox ko cëram lu ci nekk jox ko gëddam xel l'islam da ko yittewoo sàmm ko sàmmlu ko lépp loo xam ne dafay gàllankoor xelu doomu aadama wala mu koy yàq l'islam tere ko dafa bokk ci principe yi gën a mag ci l'islam ñenn ñi di ko tuddee juróomi principe yi wala juróom benn principe yi mooy sàmm xelu doomu aadama ndax xel mooy def nit saa bu xel dañee ci moom jëf sax kenn santatu ko rufi al qalamu an thalatha bokk na ci wa anil majnuni hatta yafiq bu nit ki ñàkkee xel teggi nañ ko jëf li yàlla waxoon mooy laa taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun mooy ba seeni xel del si waat ci yéen kon xel mi l'islam da koo yittewoo sàmmlu ko yaram bi tamit noona sàmmlu ko sàmmlu ay intérêt yi yaram bi jëmm ji ne nañ ko toppatoo ndax moom mooy jëf moom mooy def mooy liggéey mooy fàggu mooy yëngatu beneen bi ci des di bakkan bi l'islam jox ko solo lool jàpp ne dafa war a laab dafa war a set ci jëf yu baax yi ko nit ki di suuxatee ak jëf yu bon yi nga xam ne da ko koy soril ci ñaar yooyu mooy taxliya ak taxliya te itam l'islam dafa jël li nga xam ne mooy texeg doomu aadama wala ñàkk ak texeem lonk ko ci laabug bakkanam wala ñàkk laabug bakkanam kon diine la joo xam ne moom l'islam dafa méngoo ak nature doomu aadama ci boppam di wuyu doomu aadama ci yépp yitte yoo xam ne am na ko di yittey bakkan wala yittey yaram soxlaam yi muy soxla yépp ci kaw suuf ba nekki na mën a jaadu mën a nekk lu yemb nekk lu sell ci kaw suuf yitte yooyu l'islam da ko koy garantiral
amul question bu mu ci posé wu dul ne si l'islam dina ko indi réponse bi gën a rafet ci réponse yi. waaye nag terewul ànd ak loolu yépp loolu ñu wax ci naqar yooyu ak jafe-jafe yooyu di jàpp xolu nit ki bu fekkee soreen njub bi nga xam ne mooy njubul lislaam terewul ne am na ci jafe-jafe yi àdduna loo xam ne ci coobare yàlla la ne kenn du ci mucc ndax yàlla moo tëralee noonu àdduna laqad xalaqna al insana fi kabad yàlla dafa sàkk doomu aadama ci jafe-jafe bokk na ci tekki ñu ko borom xam mi tekke mooy jafe-jafe yi nit ki di jànkoonteel fii ci àdduna ci lépp lu mu bëgg rek looy fàgg wala nga bëgg ko rek faw nga sonn ci yàlla moo tëralee mbir yi noonu coono yooyu nit ki di jànkoonteel da koy juralaat ay naqar ndax léeg-léeg mu fàggu dara sonn ca du ko am wala lu mu bëggul woon dal ci kawam loolu ay naqar lay jur ci xolu nit ki loolu ñépp ay jànkoonteeg moom ndax tëralinu yàlla la foog nit ki jaar ci li fi nekk mooy ay yoon yoo xam ne yàlla tëralal nañu ko ak ay jumtuwaay yu ñu tegal yoo xam ne buñ ca jaaree mën nañoo fexe ba lay jeexitaloo ci jafe-jafe yooyu ak kër-kër jooju ñuy nekk ci kaw suuf fii di ko kër-kër yi la cay jeexitaloo ci ay mbir yoo xam ne day dellu ci suñu bakkan di ñu naqaral ak di ñu metital ñu fexe ba jeexital yooyu ñu dindi ko ñu fexe ba jeexital yooyu di delluwaat ci ñun di ñu indil ay jafe-jafe ñu dindi ko bu ko defee suñuy xol ak suñuy jëmm noppalu loolu bokk na ci jumtuwaay yooyu benn règle boo xam ne yonente bi alayhi salatu wasalaam da ko daan faral di wax ci ñaanam da daan faral di ñaan di mustu ci juróom-ñetti mbir yoo xam ni borom xam ne dañuy wax ne mooy buntu naqar yi nga xam ne mooy naqaral bakkanu doomu aadama ak xolam di ko indil ay njàqare bu fekkee ñaan boobu nit ki taxaw na ci bu baax seetlu ko comprendre ko te tënku ci yàlla mën na koo musal ci naqar yooyu di mettital nit ki ci xolam ak ci bakkanam bu baax a baax daf doon wax ne yow yàlla maa ngi lay muslu ci njàqare ak naqar maa ngi lay muslu ci njàqare di muslu ci yow nga musal ma ci naqar di muslu ci yow ragal ak tàyyel di la muslu ci yow nga musal ma ci ragal ak tàyyel allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal jubni wal buxlu di muslu ci yow nga musal ma ci ajz ak kasal mooy tële ak tàyyel yeneen ñaaree ca des mooy nay ak ragal yeneen ñaaree ca des mooy ay bor yu bari maa ngi muslu nga musal ma ci bor yu bari yu dem ba ndar képp ma ak not gu ma nit ñi di not alimaam Ibnul Qayyim dafay wax ne juróom-ñett yooyu ñaar yu ci nekk dañoo lëkkaloo dañoo ànd ñaar yu njëkk yi di mbir yoo xam ne dafay mettital xolu doomu aadama di ko jural naqar ci xolam te mooy njàqare ak naqar mu ne njàqare bi dafay dellu ci nit ki li nga xam ne mooy ñëw ci kanamam li muy jéem a ut ci ay mbir di ko fàggu tey ragal mu rëcc ko mu ciy xalaat loolu jàpp ko ba jàpp xol bi di ko mettital mu am ci njàqare xamul lu muy def loolu mooy xëm xasan mooy li ko weesu ci ay mbir yoo xam doon na ko jéem a fàggu waaye antuwul demeewul na mu ko bëggee woon wala lu ko ca naqari da ko caa dal mu koy fàttaliku di ko naqarlu mu jëral ko tiis ci xolam yonente bi alayhi salatu wasallam di mustu ci ñaar yooyu di am tiis ci li weesu ak di am njàqare ci liy ñëw te lu bari ci liy indil nit ki stress li ñu tuddee stress nga xam ne lu bari lay juraat ci ay feebar ay jafe-jafe tey suñu jamono ji liy gën a jur stress ñaar yooyu bokk na ci jafe-jafe ak naqar yi weesu ak njàqare yi nekk ci sa kanam nga muslu ci yàlla waaye nga comprendre ne tamit musluwaay boobu daf lay wan ne yow da nga war a moytandiku yi provoqué loolu ci yow li koy jur ci yow mu bokkat ci ba léegi al ajz wal kasal maa ngi lay muslu nga musal ma ci tële ci mbir moo xam ni njariñ la wu may fàggu ma bëgg ko waaye ma tële ca maa ngi la koy muslu ndax njariñ liy jariñ nit bu ko ñàkkee imma dafay nekk ne da caa amul kàttan mënu koo amal wala da kaa jéemul mën na ko waaye moom moo amul coobare ba bu fekkente ni da caa tële amu ca mën-mën loolu boobaa ñu ne lottu na ca tële na ca am na ajz bu fekkee bu jéemoon xëy na def ko waaye moom moo toog tàyyel ba loolu rëcc ko loolu kasal la loolu tàyyel la te ñaar yooyu benn bu ci nekk tamit dafay sabab ci nit ki ay njariñam yu mu waroon a am rëcc ko te bu ko rëccee loolu bu ëllëgee da koy jural naqar mu musluwaat kon ci ñaar yooyu yeneen ñaar yi musluwaat mooy al jubn wal buxl bi njëkk bi mooy ragal ñàkk am courage alimaam Ibnul Qayyim dafay wax ne nit ki mën a jariñeem da koy jariñaat moom njariñ li muy jóge jële ci moom di ko yóbbu ci nit ñi da koy jariñaat ndax nee na def lu baax jëmale ko ci nit ñi dafay seral xol dafay yaatal dënn xolu nit ki da ciy sedd waaye bu ko defulee téye njariñam mu ne immaa mu nekk njariñu jëmmam
wala njariñu alalam. bu dee njariñu jëmmam loolu mooy jubnu mooy manque de courage bi waroon mën a taxaw waroon mën a jariñ defuloo ci loo xam ne mën nga ko. beneen bi ci des mooy loo xam ne ci alalam mënoon na koo def mu téye ko njariñ loolu njariñu alalam loolu mooy buxlu. ñaar yooyu tamit mu ne ba léegi ci li koy sababalaatal ay xat-xati xol ak ay jafe-jafe loolu bokk na ci. yonente bi alayhi salatu wasallam muslu ci ñaar yooyu mu musluwaat ci bari bor yi nga xam ne dafay indi nit ki njàqare tëdd sax doo nelaw ndax bor yu bari dem ba ndar képp la dala la jëfandikoo nga xam day mel ne comme sa code faar yi ni mu la wëree noonu la lay ndaree képp ak nit ñi noot la néewal la doole. alimaam ibnul qayyim ne nit ñi noot ñu lay noot dafay tegu imma ci dëgg wala ci neen bokk na ci li tax nit ñi noot la ci dëgg nga amee leen boo leen ameelee rek ñu am ci yow yoon waaye nit ñi bu ñu la nootee ci lu dul dëgg loolu tamit beneen jafe-jafe la kon mu muslu ci ñaar yooyu yépp mu nekk kon xadis bu màgg bu matale ci buntu boobu nit ki war koo jàng di ko naam jëfandikoo ci ay ñaanam waaye di seetlu tamit sens bi nga xam ne moom la ëmb muy jéem a fexe di ci góorgóorlu kémtalay kàttanam mu bokkaat ci règle yooyu ba léegi beneen xadis boo xam ne yonente bi alayhi salatu wasallam dafa ci doon wax naan julit bi nga xam ne dafa am kàttan am pasteef am dogu ci mbiram moo gënal yàlla julit bi nga xam ni dafa nasax dafa yonjax dafa néew kàttan du néew kàttanuk jëmm du néew kàttanuk yaram ndax xëy na duñ gënantee ci loolu waaye ci li nit ñi gënantee mooy pasteef bi kàttan gi nga xam ne mooy delluwaat ci xol bi ci coobare nit ki ak ci pasteefam ka ci am pasteef góorgóorlu kooku moom moo gënal yàlla subhanahu wa taala ki nga xam ni dafa néew kàttan googule waaye nee na ñoom ñaar ñépp yiw mi ngi ci ñoom wa fi kullin xayr ndax képp ku gëm yàlla rek yiw mi ngi ci yow yonente bi alayhi salatu wasalam joxe ay dénkaane yoo xam ni mi ngi koy jox bépp jullit mu nekk ay dénkaane yoo xamante ni yu kawe la mu ne ihris ala ma yanfa'uka yow jullit bi na nga xër ci lu la amal njariñ règle générale la boo xam ne bu ci nit ki jëlee teg ko ci kanamam muy principe am dundam yépp mu def ko principe loolu xëral ci lu la amal njariñ njariñi àdduna njariñi àllaaxira dafay noppalu ci ay mbiram na nga dimbalikoo yàlla bul doyloo sa pexe ak sa kàttan ndax loolu day indi naagu te boo naagoo yàlla seetaan la ak sa bopp naagu boobu mooy waral nga ut am keneen ut amul nga jàpp ne dafa ñàkk fayda wala dafa taayeel fàtte nga ne yàlla mooy séddale li nga def ba am nit def na lu ko ëpp te amul kon fàttalikul ndimbalu yàlla subhanahu wa taala ne yàlla moom moo séddale nahnu qasamna baynahum maichatahum fi lxayaati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattaxida ba'dahum ba'dan suxriya wa rahmatu rabbika xayrun mimma yajma'un kon yàlla moom moo séddale yi ngay def ay sabab la rek mais li tax mu antu dëgg yàlla la te itam am réussite yamul foofu am léeg-léeg nattu lay doon kon dimbalikool yàlla te bul tayyel wala taajaz foofu al ajz li muy tekki du bul tële ndax tële léeg-léeg newul sa loxo bañ naan la bul ko def kon foofu li yonente bi alayhi salatu wasallam di tere jullit bi mu def ko mooy loo mën a def nga war koo def jéemal rek ba fa ci sa kàttan yam nga xam ne fii la sama kàttan yam waaye bul toog ne non li du ma ko mën jéemal boo jéemul doo xam ndax di nga ko mën wala doo ko mën loolu la ne la kon wala taajaz te koo xam ne xër na ci lu ko jariñ dimbalikoo yàlla du xaddi jikko boobu du mën a nekk ci moom moo tax kon mu tegal la ko ci léegi nag mu des boo defee loolu yépp ginnaaw bi résultat wu la nga doon fàggu ñëw imma mu nekk lu dëppook la nga bëggoon bu boobaa nga fàttaliku ndimbaliku bi nga dimbalikoo woon yàlla lim la waxoon ne istain billah kon ki ngay njëkk a delloo mbir mi ci moom mooy yàlla ne moo la dimbali ndax mu antu ida lam yakun min allahi awnun lil fata fa awalu ma yajni alayhi ijtihaaduhu yàlla moo la dimbali ba lii mën a sotti kon doo ca gis sa bopp nga sant yàlla waaye sa xol dina sedd ndax góorgóorlu nga def nga lam la santoon ne la xiral ci lu la jariñ ba nga ko defee yàlla defal na ci résultat sa xol sedd ci loolu bu résultat bi ñëwee nekk lu safaanoog la nga doon séentu nga delloo ko ci ndogalu yàlla li nga waroon def nga ko gàttañ luuloo ci kon rëcc waru la cee fekk santal yàlla nga delloo ko ci moom xam ne yàlla moo ko dogalul ci yow xëy na mën na am dafa gënul ci yow moo tax mu ne bu la dara jotee ca loolu wa in asaabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu la kaana kada wa kada walakin qul qadaru llahi wa ma sha'a fa'ala na nga wax ne ndogalu yàlla la te yàlla lu ko soob lay def waaye bul tijjil sa bopp buntu rëccu ak naan cey su ma defoon li su ma defoon la ndax loolu du la indi laatal li weesu woon te ay naqar rek la lay jural balaa càag nga fëgg sa xol ci loolu delloo mbir mi ci yàlla moo tax ngëm yàlla dafay noppal doomu aadama ndax boo utee mbir mu rëcc la wala mbir dal la am na foo ko mën a delloo muy ci yàlla ne moom moo ko dogal ginnaaw bi nga defee li nga war a def
yàlla moo ko dogalul waaye bul tijji buntu boo xam ne boo ko tijjee seytaane daal di ñëw tàmbali laa indil ay naqar ak ay jafe-jafe ci sa xol ba loolu yàqalaat la lu bëri ci sa dund moo tax mu ne kon wala taqul law anni faaltu la kaana kada wa kada walakin qul muy xadis boo xam ne règle la boo xam ne bu yaatu la bokk na ci liñ ciy jëlee ci ay njariñ war gum war ci nit ki muy góorgóorlu ci lu ko amal njariñ waaye buñ la santee ne la góorgóorlu ci lu la amal njariñ mooy bàyyi lépp loo xam ne amalu la njariñ ndax nit ki sa réussite mi ngi ci xam lu la jariñ te nga ne ca góorgóorlu ca boo xamee lu la jariñ newuloo ca réussite du am boo góorgóorloo ci lu la amalul njariñ réussite du am kon réussite mi ngi ci nga boole ñaari mbir yooyu xamal lu lay jariñ xër ca te nga necc def ci sa kémte lay kàttan ci loolu la réussite di jóge moo xam njariñul adduna la wala njariñu àllaaxira la waaye lu bëri tey suñu temps ñu ngi koy perte ci loo xam ne amalul ñu njariñ au contraire daf ñuy lor yàlla nañu yàlla subhanahu wa taala xër ci lu baax te taxawuñu ci rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar rabbana la tuzig qulubana ba'da id hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka anta alwahhab allahumma astur awratina wa amin rawatina اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك اللهم انا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك اللهم استر عوراتنا وامن روعتنا اللهم عافنا في ديننا ودنيانا وعافنا في اهلنا واموالنا اللهم عافنا في اهلنا واموالنا اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا اللهم ثبت قلوبنا على طاعتك اللهم اصرف قلوبنا على طاعتك اللهم اصرف قلوبنا على دينك قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله